waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk te di ko sàkku ci yéen, di leen wax ngeen woy di abonné tey partage vidéo yi tey lazem bu fekkee liggéey bi neex na leen. di leen wax ne yow mi bëgg a bokk ci université Asrar ngelawaay wax naa ko ci samay vidéo yu bari, jarul ngeen di ma woo appel normal, bàyyi leen ma message whatsapp lu mu gàtt gàtt nga wax ma sa tur ak sa sant, jarul nga may limal say maam. man la diw sangam sant sangam bëgg a bokk ci université Asrar képp baax na. boo ma bindalee français du ma ko liir bu ma ko liiree itam du ma xam. boo ma bindalee arab noonu, boo ma bindalee pulaar noonu, du ma gis mbind. bàyyil ma message whatsapp en vocal ma xam ndax góor nga wala jigéen nga. waaw waaye bindal ma ngandi texte ñu ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax. waaw yow mbokk moomu doon wax ne nga am xaalis mu taxaw sa loxo def lay jafe, wala léeg-léeg da ngay toog doo am sax dépasse. mbokk mi loolu jeex na tey ci kàttanu sunu borom. yow mi nga xam ne loo am mu tasaaro, wala boo amee dara faw mu jeex nga door a amaat leneen, wala yow mi nga xam ne dangay xëy suba ba ngoon doo sax am dara loo lekk sax doo ko am. mbokk mi taxul di def lii, wallahi di nga jóge ci pauvreté ci ndem soob na borom bi. di nga jóge ci ñàkk alal, ndax nag ñàkk yi moom ñetti lañu rek, mooy ñàkk diine, wala nga ñàkk wér, wala nga ñàkk alal. waaye ñetti yëpp buñ la ci tànnuloo rek di nga ci tànn benn. waaw waaw alal ji tamit ci dund ji la bokk. yal na yàlla yombalal ñu ko ñun ñëpp incha allah. da ngay bind talsam yi ngay jàkkarloo, waaye fi ñu def daxala muraduka ci biir fi nga xam ne moo am baytu xaal bi, foofu da nga fay dugal li nga bëgg nga koy dugal. saa yoo xëyee suba nga bind ko benn yoon, nga dugal fa li nga soxla ci wërsëg, li nga soxla ci wërsëg wala li nga bëgg ci dépasse. nga raxas loolu, boyal sa fourne wala fekk ci taalukaay, nga raxasoo foofu noonu say loxo, dépp say loxo ci taalukaay bi wala ci fourne bi ba say loxo fend te nga bañ ko wiccax. ci kàttanu sunu borom bëccëg moom ala kulli xaalin sunu borom dina la wërsëgal xaalis moom ci ndem soob na borom bi. di leen wax ngeen woy di abonné tey partage vidéo yi tey wax yàlla mi am jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nam ñu boole jàmmal. asalaamaaleykum wa rahmatullah.